bëgg naa ne nit ñi bu fekkee ne am nañ ñoo xam ne mën nañ koo liggéey 2100 maanaam da ngay dem ba mel ni kuy luxus waaw maanaam koppar da lay yomba ba maare day taali sax. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yàlla na yàlla def jàmm. maanaam nee naa leen mbiri salaatu ala nabi ay njariñam dafa doon loo xam ni maanaam addina bii loo ci bu fekkee ni yaa ngi koy dogal di ko liggéey nii rek addina di la wuy si maanaam xéewal gi di ñëw xaalis bi di ñëw barke bi di ñëw taar bi di ñëw njaboot gi di kii léegi loolu nga jàpp noonu ni mooy fayuk salaatu ala nabi gi loolu mu ngi mel ni butéel bi man ma jël ci toq ndox waaw waaye xaajul sax déedéet xaajul waaye bu fekkee ni nag yomal xiyaam la daraja yi maanaam buñ la koy jóoral salaatu ala nabi yi nga doon liggéey ñu jóoral la ko di la ko jóoral day doon loo xamante ne nii mbégte ak xéewal ak tawfiix lay doon bu yomal xiyaam nga xamante ni ñëpp dañ lay ñee jullikatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu bis pencee mën naa ramm boppam ramm ku ko yaakaar allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi waaye nag bu dee sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi sa barke sa ndimbal sa xéewal sa mucc àdduna ak gu àllaaxira sunu borom dana ko def ci salaatu googu nga xam salaatu googu bu fekkee ni yaa ngi koy liggéey ku dul yàlla sunu borom maanaam ab naafeq képp lay bañ ñëpp lay bëgg waaye képp koo xamante ne ni yow gis nga ni yaa ngi liggéey salaatu bi te jubluwoo ko rek du ko sunu borom dimbali am naafeq rek moom mooy am xol boobu waaye nag sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi bëgg naa ne nit ñi bu fekkee ne am nañ ñoo xam mën nañ koo liggéey 2100 maanaam da ngay dem ba mel ni kuy luxus waaw maanaam koppar da lay yomba ba maare day taali sallallahu ala muhammadin al mawsuufi bil karami wal juudi kon yonent bi dafa woomal dafa barele ba fay yaatal dafa maanaam lépp rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa barkeel est-ce que bu la neexee nga ne allahumma salli ala al mawsuufi bil karami wal juudi ilaa rahmatan minna wa mataahan ilaa xiin waaw boobu yéen nga koy liggéey 848 la boobu noonu 848 waaye da ngay wut lu tolloog 99 xobu sato gang nga bind ci salaatu bi boo ko bindee weer ko ba mu wow nga def ko sunguf léegi sunguf soosu nag nga ciy suuru di ci sangoo boole ko parfum yu neex d'accord kooku moom sëñ Maodo moom beneen mbir la d'accord mbokk yi ma fàttali ba léegi ñu ngi ci yoon wi ak tamit soldaaru Serigne Touba mu ñëw tàmbalee ci jaawartu bi furxaani rabbiyal mu'in bu Serigne Touba ak itam secret dëxëñ yi nga xam ne mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam njariñ yi nga xamee ne daf koy am lool dikkatam ci ne nga dem ci sa biir waxtaan ba ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy solution bi waaw te lépp mooy julli ci moom mooy solution bi kon demaan nga sax ba wax ne julli ci yonent bi dana dem ba da ngay mel na ku jege yàlla ba àddina dootu la sa fati booy wut wërsëg itam loo bëgg mu yomb la julli ci yonent bi jàppandal na ci nga joxe salaatu boobu mais salawaat yi max la yu bari la salaatul fatiha mi ngi fii yeneen yi ak yeneen waaw salaatul fatiha ak bi ñu jawharatu kamal ndax démb dama amoon benn dëj bu ma demoon li ma gën a frappé nag da am benn ndaw bu ñëw ba ci man nuyu ma ni ma daal dama bëgg boo toogatee ci émission di wax nga may ñu loo xamante ni day tax nit ki bàyyi mooy yàlla mu bàyyi mooy yàlla mais yàlla nag doon na loo xamante ni baaxul déedéet baaxul ci dara baaxul ci sa wërsëg baaxul ci sa taar baaxul ci sa wér gu yaram waaye bu fekkee ni yàlla nattoo na la ko jawharatu kamal fexeel ba bindu la ko téeméeri yoon mbind mu sell nga boole kook ndoxum teen ak ndoxum zamzam Alaaji Maodo nga di ko nit ki di ko naan ki nga xamante ni nii daa am jikko jooju muy jikkoy maanaam kuy naan sàngara kuy moy yàlla kuy njaaloo koo xamante ni nii dafa yor jikko joo xamante ni daa nekk ci moom te ñoru ko maanaam ba pare yor xol boo xamante ni fu mu toll xol bi di tàng muy xuloo rek di xuloo jawharatu kamal boobu boo ko bindee téeméeri yoon yi nga di ko naan di nga jekki-jekki ku la romb day defee ni yow ab imam nga ndax da ngay dem ba dalay sellal sa jëmm sellal sa ruux loolu man fi ne li ma ciy digle jaam ñi maanaam kenn ku ci nekk waroon nga koo bind téeméer yoon def ko ci sa benn butéel boo xamante ne nii saa soo xëyee rek di ko jox sa njaboot tey ñaan sunu borom jubal leen loola dafa nekk lu am solo mais am na ci ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy jekki-jekki dem ba
tële dab leen tële ci wàllu sëy bind ko ñetti yoon rek boole ko ndawalu nag togg ko supp naan ko sunu borom dana la saafaraal loolu ba lépp loo xamante ne ni ñàkkoon nga ko ci wàllu kattan ci kattanu yaram sunu borom dana la ko delloo si waatal te loolu ci jawhatu kamal la ne. d'accord te loolu lépp ci julli ci yonent bi. ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne ki nga xamante ni aajo bett na ko comme nii tey ci guddi xam nga tey la alxamis ci guddi. mu jënd am xaram xar mi da koy bàyyi mu fanaan ci kër gi nga xamante ni fa lay war a liggéeyee jawhatu kamal junni. léegi bu liggéeyee jawhatu kamal bi bu jullee gee ba pare ba toog rek da koy wér junni bu paree rek na tëdd nelaw su yeewoo mu xëy rendi xar mi def ko ay saam mu saraxe ko te yàlla rek tax. aajoom jooju bu ko suñu borom dana ko fajal. te loolu mi ngi ci jawharatul kamal te jawharatul kamal salaatu ala nabi la. même très bien. loolu lépp nag am na lu ñoo tuddee alxuraan te alxuraan ci biir itam am na ay kii comme inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mooy li nga wax léegi rek ne julli ci yonent bi daal mooy li nga xamee ne ci la ab jullit maanaam mënut a ñàkk ci jullit. mënut a ñàkk ci jullit mooy barkeel dunduk doomu aadama. man fi ne ba ma lu ma mënoon maanaam li nga xamante ni gënoon naa koo bëgg sax maanaam fi ne sa doom sax boo ko amoon muy jàng wax fexeel di ko jàngal ci salaatu ala nabi te bañ koy tegal dessin animé yii nii maanaam fexeel rek yow fexeel ba moom na tàmm salaatu ala nabi bi mu nekkee ci ndaw maanaam di nga gis dina màgg ci jàmm ba pare day am barke maanaam xale bu ndaw sax buy julli ci yonente bi rek fexeel ba loolu maanaam fexeel ba waaw moom mu koy dégg rek na koy dégg rek wala mu koy jànge wax kooku day dem ba nga xamante ne nii day nekk nit koo xamante ne nii ko exemple lay doon salaatu ala nabi képp koo xamante ni yaa ngi koy saxal ku lay fexeel sunu borom dana la musal ci pexe yooyu ak ku dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yàlla na yàlla def jàmm